بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على فضله وإحسانه وجوده وإكرامه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله خير رسله وأنبيائه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن ساروا على نهجه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk julli di gannaaw bi ñu sante sunu borom tabaaraka wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziara, di leen ndokkeel ci weeru sell wi nga xam ne ci lañu génne, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala lépp liñ ci jëf mu fulal ñu ko, nangul ñu ko. ñoo ngi leen di ziara ci bis bu tedd bi di sayyidul ayaam, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala lépp luñ ci jëf sunu borom fulal ñu ko, nangul ñu ko. mbokk yi, xutba gi nga xam ne ci arab lañu ko bind moom lañu bëgg a firi ci wolof ngir mbokk yi gën koy mën a dégg, waaye gën koy mën a xam, gën koy mën a jariñoo. te nag insha allahu taala ñoo ngi waxtaane asbaabul balaa'i wa kayfiyatu najaati minha. di aw xeet, ana yan melokaan lañuy melokaanoo, population ana yan waxin lañuy wax, wala askan ana yan jëfin lañuy jëf ba borom bi tabaaraka wa taala di wàcce ci ñoom nattu te mooy balaa. léeg-léeg ñu ni balaa la, di épidémie ñu ni daa am ñu ko jagleel aw xeet. léeg-léeg ñu ni wabaa la, di pandémie ñu ni bëtt na frontières yi ba xeet yi kenn muccut. balaa boobu naka la ci aw xeet war a mucc, insha allah ñaari tomb yooyu lañ bëgg a waxtaanee. ñu tàmbalee ko ci tudd sunu borom tabaaraka wa taala, sant yàlla ci ay ngëneelam, sant yàlla ci ak rafetalam, sant yàlla ci ak teddam akuk terleem akuk tabam. seede na mu benn buur bu jaamu ga di jariñ, ñàkk gaa jaamu ga di lor, ku borom bi tabaaraka wa taala. yàlla rek ay buur, duma ko bokkaale kenn, duma ko bokkaale lenn ngir màggal mbiram. seede ni tam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la di ndawam, moo gën ci mbooleem ndaw yàlla musa yabal. yàlla nga doon xéewal ci Muhammad, doon xéewal ci waa këram, doon xéewal ci mbooleem ay sahabaam. wa man saaru ala nahjihi ila yawmi diin, yàlla doon xéewal ci képp ku dox ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba faaw. amma baadu, fa inna min sunnati llahi alkawniyati wuquuhu albalaa'i ala almu'min li hikmatin azimatin hatta la yakaadu yaxlu ahadun minhu. gannaaw loolu mbokk yi, dafa bokk ci yoon wi yàlla baaxoo jëfandikoo ci jamono, aada ji yàlla baaxoo jëfandikoo àddina nga xam ni léeg-léeg mu tàng, léeg-léeg mu sedd, léeg-léeg guddi ñëw, léeg-léeg bëccëg ñëw, léeg-léeg mu taw, léeg-léeg du taw. yàlla aadoo baaxoo jëfandikoo ci jamono da caa bokk muy wàcce balaa ci nit ñi, rawati ñi ko gëm, ngir xereña koo xam ne sunu borom xereñ na ko ba kenn du xaw di wéet di mucc ci natt yooyu nga xam ne yàlla mi ngi koy teg. mbokk yi, coronavirus bi muy doog a tàmbali dañ doon wax ne du dal nit ku ñuul, ñu dox ba yàgg mu dal nit ñu ñuul ñi, ñu ne du leen sonal ndax environnement bi nga xam ne moom la ñuy dund. loolu nag mel na ni tawat ji weddi na loolu. sunu borom mi ngi wax ci suratul anbiya aya 34, wa nabluukum bi sharri wal xayri fitna wa ilayna turjaun. yàlla ne xalsar naa leen a nattu ci aw ay, léeg-léeg ma teg leen tawat bu ngeen xamul fu ngeen koy saafaraa, wala ma nattoo leen ak ñàkk. léeg-léeg ma nattu leen ci biiru yiiw, jox la alal, soo ko defu fa nga ko war a def mu mujj nekkum nattu ci yow. mu jox la doom boo ko yarut, jàngal ko, teg ko ci yoon, mu mujj doon sa fitna. yàlla ne yooyu yëpp maa ngi xool mu ngeen koy dunde ndax ci man ngeen dellu si waat. sourate Anbiya aya 34. wa lidalika abtuli ashraful xalqi nabiyuna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa kasura alayhi balaa
mbokk yi loolu moo tax yonent bi yàlla bari loon na lool ay nattu ci moom mi nga xam ne mooy sangu bi defi di sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam natto bi bari mën nga caa lim laata muy gane jamono rek daal dinay nekk jirim ndax way juróom góor làqu na ba mu tolloo ci waxtu tàmbali dëgër yàlla jële fi way juróom bu jigéen juróomi at mbaa juróom bennam la nday jëni mes mu di jirim amatul waajur yàlla bokk na ci natt yu ràññeeku yum nattoo sunu yonent boobu noonu yoo xam ni amul benn yërmande ci ñaawteef yi nga xam ne doon nañ ko def fasdaada yaqinan wa sabran wa rida wa daafa allahu ajrahu wa rafaa manzilatahu fi dunya wal axira mbokk yi natt yu bari yooyu nga xam ne yàlla tegoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dolli woon kóolute bu mu wóoru yàlla natt yooyu da koo dolli woon ak muñ ak gërëm dogalub yàlla ci moom loolu moo tax yàlla mujj ful ab yoolam daal di multiplier ak fayam yëkkati wàccuwaayam àdduna ak alaxira moom sallallahu alayhi wa sallam wal muminu yubtala bi anwaahin wa suwarin min al bala taaratan yufqidu abibah wa taaratan yaxsiru maalan azima mbokk yi nit rawati jullit sunu borom dana koy nattu ci ay xeeti natt yu wuute ci ay balaa léeg-léeg nit daal di ñàkk ab soppeem am kilifa goo fonkoon lool yàlla xëy jële ko fi nga fonkoon sa ndey mbaa sa baay mbaa ku la doon taxaw ci wàllu àdduna yàlla xëy nattoo la jële ko fa léeg-léeg yàlla nattoo la nga perte alal ju bari da nga doon commerce yàlla dogal xëy lépp ruus mbaa mu takk mbaa nit jaar fa fab lépp mbaa mu rot wa taaratan la yuwaafaqu fi abwaabi dunya wa maa dalika qad yubtala bi kasrati al iyaal wa yarkabu hammun wa hammun li ajli al xiyaami ala masalihim mbokk yi bokk na ci li yàlla di nattoo nit léeg-léeg mu bañ koy dëppale ak bunti àddina nga xam ne nit ki fu mu jublu rek du baax ñu naan ndayama liggéeyut fekk loolu sunu borom moo ko koy nattoo ànd ak ñàkk jubu bunti àddina yooyu yëpp yàlla nattoo ko jox ko jaboot bu bari goo xam ne waxtu wu nekk mi ngi war di taxaw ngir yéwénal seen ak dund du mën a matale loolu wa fil muqaabil xad yu'lamul walada fa yatajarrahu mararatul ilmaan mbokk yi borom njaboot bu bari googu te yorul wërsëg mi ngi jàkkaarloo koo xam ne yàlla xañ na ko doom sëy na ba màggat amul doom muy góor muy jigéen fu ne mu dugg fa faju fu ne mu dugg fa ñaanlu waaye suñu borom jox ko njaboot loolu muy guux nag ci wextan ñàkk njaboot loolu benn la ci xeeti nattu yi wa minhum man laa yurzaqu daaran fa yaishu taxta rahmati malaki duwar alladina fi lxaalibi laa yaxrifuna samaa mbokk yi léeg-léeg suñu borom bokk na ci nattu yi muy nattu nit ki du ko wërsëgale kër nit dina liggéey ba retraité du am kër nga xam ne moom day dund rek ci ron yërmande borom kër yi mooy di fay locataire diir dundam gépp borom kër yooyu nga xam ne ña gën a bari ci ñoom amul yërmande da ngay fay nekk ci sa sutura fayuloo rek ñu génn la ci mbedd mi yaag say bagage yëpp loolu benn xeet la ci xeeti nattu yi wa min al balaa mustatir an yarkaba al mumina daynun azimun la yastati rufa bi fa yaxmiluhu dalika ala masami mbokk yi bokk na ci nattu bu tasaaroo bu yàlla di nattoo aw nitam mooy bor bu diis boo xam ne léeg-léeg yàlla dana koy teg nit dinay toll diggante àbbu ci barab bala muy jot la mu doon séenu yàlla tegaat ko beneen soxla mu wëlbati ko lebaat bor yooyu daje ci aw loosam ba doon sax àttan fay ga mu mujj nag mën na dem ba yanu ay bàkkaar ngir bor boobu nga xam ne moom la amee mën nay wax lu dëgg mën nay def ay njublang mën nay dem bay jël yëfi jàmbur ngir bor yu diis yooyu nga xam ne moom la amee wa min azamil balaa an yatasallata ala almumini ba'du al-aradili fi maslahatin aw amal aw sultatin fa yadlimunahu wa yaqharunahu wa la yarifuna xadra mbokk yi bokk na ci natt yu gën a màgg léeg-léeg sunu borom danay boole jullit bi nit ki ak lenn ci nit ñi suufee ñi ci ab yéwénoo wala jëflante léeg-léeg nga xam nit koo xam ni da nga naan kii moom sama àddina gépp xame gi ma xamee moom moo ko xajamal nit koo xam ne daal day mel sa nattu àddina la ngeen war a seq ab yéwénoo wala jëflante wala léeg-léeg yàlla nattoo nit ci buur boo xam ni njiit loo xam ni day tooñ aw askanam di leen not du xam seen dayo du xam seen gëdd moom daal njabootam ak ay jigéñaaleem rek ñooy bénéficié wu ci alali askan bi loolu lu yaatu la loo xam ne mi ngi ci biir natt yi nga xam ne suñu borom dana koy nattoo aw xeet wa min al balaa'il aam an yubtala al mu'minu bi haakimin jaa'irin laa yuwaffihi huquuqahu dunyawiyata min maskanin wa sihhatin wa ghayriha wala yajidu tariqan li isaali sawtihi li tamakkuna badalati shuub wa xayri dalika kasir
bokk yi bokk na ci balaa boo xam ne bu matale la natt boo xam ni yàlla dina koy nattoo nit mooy ay attekat yoo xam ne yu jubadi lan attekat yu jeng yoo xam ne koo joteel ñu jox dëgg kooka ci sa kaw léeg-léeg attekat boobu nekk ci sa biir kër di sa wayjur léeg-léeg mu nekk ca docteur ya ca biir hôpital ya te yow doo am wenn yoon woo mën a jaar ngir jokkale sa kàddu la waral loolu mooy saxub intermédiaire yu ñaaw kon mbokk yi ma tudd ak yeneen yi ci des yëpp ay xeeti natt la yu yàlla di nattoo nit ki وقد يتساءل كثير من الناس عن حقيقة البلاء والأسباب الموجبة لنزوله وكثرته على بعض المؤمنين ويتخلفون في هذه المسألة nit ñu bari dañuy laaj ni ana lan mooy dëgg-dëgg nattu sax buñ koy tudd mooy lan nit ñu bari dañuy laaj ana yan mooy sabab suñu borom wàcce nattu boobu ci aw xeet nit ñu bari dañuy laaj ñetteelu laaj ni nattu bu wàccee ana yan xeeti defin wala waxin moo koy tasaare yenn ci jullit ñi nag des nañ gannaaw ci bi question am nañ ci ay wuute waaye wal mutaammilu fi nusuusi shar'iyyati yajidu anna naasa fil balaa'i sinfaan li kulli sinfin hukmun yaxtasu bi boo seetantalee yaxi sharia yi te mooy alquran ak sunna ak li borom xam-xam yi jàngale da ngay fekk ni nit ñi seen gis-gis ci balaa te mooy nattu ñaari xeet la xeet wu ci nekk am na atte boo xam ne moo ko jagoo kon nattu sharia dafay jàpp ne dañuy xaaj nit ñi ñaari xeet wu ci nekk bu natt dalee ci moom am na lu muy firi lu bokkut ak la muy firi ca weneen xeet wa ca des asinful awal muy xeet wu jëkk wi man kaana min al ummat min ahli iman mimman waafaqa amaluhu xawlahu wa sariratuhu lam tuxaalif ala niyatah wa zahara sabruhu wa sukruhu wa insaanuhu ala jawaarihi wa lam yazal taxsirun ala diini mbokk yi xeet wu njëkk mooy al umatul awliya te mooy nit ñu baax ñi yonent yi ak ñi leen doon ci mbaax di wàllu yàlla yi nga xam ne dañuy génne nit ñi ci lëndëm di leen yóbbu ci leer allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur yonent yi nga xam ni mboolem ñoom ñëpp yàlla da leen yónni ngir ñu seppi nit ñi ci bokkaale ak jaamu xërëm yóbbu leen ci jaamu borom tabaraka wa taala ba yàlla wax ni wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ubudullaha wajtanibu taaxut ñooñu bu natt dalee ci ñoom ñett lay firi ñooñu nag seen màndarga ñoom nit ñu baax ñooñu mooy la ñuy wax ak la ñuy jëf benn lay doon duñ wax ci mbooloo mi lii dem beru jëf leneen la ñuy wax ak la ñuy jëf benn lay doon seen màndarga muy liñ leen di xàmmee la ñuy nëbbu di seen mbóot ak la ñuy feeñal ci nit ñi benn la mbokk yi loolu lu jafe la nit bari na lu muy jëfee ci kanamu nit ñi ak bu wéetee la muy jëfee day waroo lool waaye ñoom nag la ñuy jëf ci kanamu nit ñi ak bu wéetee benn lay doon bokk na ci lañ leen di xàmmee mooy nitu yàlla yooyu dañuy feeñal muñ ak lu nattu jafe-jafe ci ñoom duñ dox rek di jàmbat ci mbedd yàgg di waxtu bokk na ci lañ leen di xàmmee mooy dañuy sant saa bu leen yàlla joxe xéewal waaye dañuy rafetal seen mboolem ay cër bu leen yàlla tegee nattu duñ saalit bokk na ci lañ leen di xàmmee mooy dañuy feeñal wala duñu feeñal genn wàññet ci seen diine ñoom nañuy jaamoo yàlla bu nattu ñëwagul bu nattu ñëwee noonu rek la ñuy jaamoo yàlla mbokk yi ndax ñun ñoo nga foofu la déet wa hada xaalul anbiya wa siddiqin fa hada nuzulul baraay alayhi min baabi rifati wal karamati lahu fi l axira li taxlu manzilatu fi l janna mbokk yi lii ma tudd melokaan yii mooy mbiru yonent yi ak nit ñu baax ñi leen doon ci mbaax ñi mel noonu nag sharia dafa jàpp ne bu leen natt dalee day firi ñett mooy buntu bi yëkkatiku lay doon ci ñoom léeg-léeg ñu feebar léeg-léeg ñu ñàkk léeg-léeg ñu tawat ñoom nit yàlla yooyu ñaareel ba mooy day nekk ak teral keroog alaxira ci seen digg seen borom ñetteel ba mooy yàlla da leen di teg ay natt ngir kaweel seen wàccuwaay keroog aljanna ndax aljanna yi dañoo wuute ay daraja kon nit ñu baax ñooñu bu leen natt dalee ñett yooyu lay firi kama axbara nabi sallallahu alayhi wa sallam bi xawli yonent bi ñu ko wax sallallahu alayhi wa sallam ci nett Buxaari yi ni fama yabrahu balaaw bil abdi hatta yatrukuhu yamshi ala al ardi wa ma alayhi xatia nee na balaa di nattu bu ko yàlla tegee jaam bala koy nattu bee bàyyi day lakk raxas mbooleem bàkkaar bi na ci moom ba mu set wicc kon jullit bu ko yàlla nattoo da ciy jublu mooy raxas lakk ñaawteef bi nekk ci moom ba mu set wicc ba nga xam ne day dox ci kaw suuf te du dese benn ñaawteef ci moom wal anbiyaau yubtaluuna li rafi mansilatihim wa taasibihim wa adam li intixaadi uluhiyati fihim yonent yi yàlla dañ doon nattu duñu am dépense dañuy feebar dañuy bëgg a faju duñu am lu ñu fajoo dañuy bëgg a lekk duñu am lu ñu lekk ñoom yonent yi ak nit yàlla yi leen donn lii jubluwaayu nattu boobu mooy yàlla da leen di nattu ngir yëkkati seen wàccuwaay yokk seen daraja
yàlla leen di natt ngir nit ñi bañ am pas-pasu ñii ay yàlla lañ ci suñu biir mbokk yi léeg-léeg nga nekk ak kilifa gis dara du koy metti dara du koy dal rek moo daloon Ramses II te mooy Firawna mu yàgg ci jamono lool dara dalu ko mu dem ba naagu ni xëy na mooy yàlla yi waa jamonoom kon léeg-léeg nit gëj a feebar lu mu bëgg lépp mën koy am na nga ko soobee mu dem ba jàpp ni moom dafa am wuute ak ñeneen nit ñi kon dafa bokk ci li tax yàlla di natt yonent yi ak nit ñu baax ñi mooy nit ñi ñu nekkal ci jamono bañ a am pas-pasu ñi ay yàlla lañ ci ñoom ndax buñ ko defee dañuy daal di juum wa hada sinfu xalilun fi lmuminina yaxisu wujudum fi kulli zaman mbokk yi xeet wi ma tudd léegi te mooy nit ñu baax ñi nag ñu néew la ñuy doon ci jamono ju nekk dañ leen di wàññi ci benn baaraam jamono ju ne dañ naan yonent wàcc na Misr wala yonent wàcc na Arabie Saoudite wala ñaari yonent bi wàcc na Madiana bi wàcc na Misr wala léeg-léeg benn yonent rek mooy wàcc wala ñu ni nit baaxee na fii wala yàlla gi fi wala ñooñu dañuy néew ci jamono du ñuy bari lool ولا ينبغي للمؤمن من أهل السلامة أن يعتقد على هذا المعنى ويترك الاعتبار بالبلاء ولا يفتش في عاده ويقع في الغرور mbokk yi jaaduwul nag ci nit ki nga xam ne jullit bi nga xam ne yàlla defal na ko jàmm rek mu bëgg a xëy wékku ci maanaam nit bu baax noonu lu ko dal rek mu ni man de yàlla damaa jubloo teral rek déedéet ba nga xam ne bu nattu amee te mooy balaa du ci xalam am na ñoo xam ne fi ne boo dee mbas mi ñu ne ah loolu daal yëfi tubaab dara déedéet ab jullit dafay xalam di gëstu ci mbiru nattu di gëstu ci mbiru doxinu àdduna ndax su bàyyee yooyu rek day tàbbi ci góoru bi annahu qad yakunu mubtalan bi jaraimi xafiyatin tataallaqu bi xalbihi wa maqsadihi fa yalik ndax mbokk yi jullit léeg-léeg suñu borom natt ko ci ay ñaawteef yoo xam ne yu nëbbu la yoo xam ne day aju ci biir xolam nit ku ne xam nga sa bopp mbokk yi ñu bari ci nit ñi ñu ngi sooxaale jàngoro joo xam ne wala ayib joo xam ne ñoom daañ xam ne lii ayib la bu leen yàlla nattoo bu sañoon nekk ci ñoom ayib jooju nekk ci yow nag soo ko dee nëbbu ba tax doo xalam ci balaa doo ci gëstu ci li jamono di dundee pas-pas boobu nga am ci sa xol alko googu yàqu-yàqu googu mën na nekk alko kon mbokk yi sariya dafay jàpp ni kon nattu ñaari xeet la xeet bu njëkk mooy nit ñu baax ñi nit ñu baax ñi bu leen nattu dalee loola buntu teral lay doon keroog aljanna wala muy yëkkati seen wàccuwaay ci adduna wala muy dolli seen sax ak seen teraanga kooku mooy xaaj bu njëkk bi ñooñu nag nee naa la ñu néew lañ ci biir jamono yi asin bu saani muy xeetu ñaareel bi nag ci gis-gisu sariya man kaana min ahli taxsir wa zillaati fil xawl wal amal xeetu ñaareel bi nag ñooy ñi gën a bari ci nit ñi moom mooy ñi nga xam ne dañoo gàttañlu seen xeeti jaamu yàlla dara matu ci buñ jullee tisbaar seen takkusaan du ñëw buñ jullee suba fajar bi du ñëw buñ wooree benn fan doog benn fan ñoom daal dañoo gàttañlu ci mbooleem seen xeeti jaamu yàlla yi dara matu ci waaye bokk na ci seen ay melokaan ñoom dañuy tarxiis ci ay wax ak ay jëf waaw dañuy wax joo xam ne du dëgg wala ñuy wax ngir bëgg ñu fonk leen xeeb ñeneen wala ñuy wax ngir jublu ci doye dal ñenn yëkkati seen bopp wala ñuy wax joo xam ne lañ ca jublu mooy bégal fañ bokk kuréel gañ bokk wala ñuy wax jublu ci doye dal dañuy tarxis daal ci ay wax lu bari ak i jëf wal xaa'idiina fi subuhaat wa shahawaat bokk nañ seen ay melo yi ñu leen di xàmmee ñoom xeetu ñaareel wi dañuy xuus ci ay lënt fu ñu fekk du lënt rek ñu dugg ca ba jeex tàkk te yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam li dagan leer na naññi li araam leer na naññi li na ci diggante lu araam ak lu dagan nag mooy lu lënt ku fekk sa bopp ci lu lënt setal nga sa diine setal sa der ku tàbbi ci lu lënt nag tàbbi nga ci lu araam kon xeetu ñaar yi dafa bokk ci seen ay melo dañuy ñeme lool di dugg di xuus ci yu lënt yi waaye dañuy ñeme lool di dugg di xuus ci ay bànneex Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu am na ku koy sàkku ab dénk bu mu yóbbaloo ci àddina mu ni ko ndax mokkal nga bopp suratul munafiquun idaa jaaka al munafiquuna xaalu nashhadu mu ne ko ñeenti yàngoog nashhadu an nafsu amaarat bi suu mooy bakkan bi nga xam ne dafay digal nit ki lu ñaaw mooy noon gi siin gi mun ko mooy asheytaane inna sheytaana lakum aduwwun fattaxiduuhu aduwwa yàllaa ko wax seytaane mooy seen noon na ngeen ko jàppe noonu ñetteel mun ko alkubeer bi mooy alhawa mooy topp bànneex deer gi mun ko mooy ad dunya mooy bakkan ak seytaane bànneex ak dunya ku leen fital daane nga noonu bon yaa kon daa bokk ci màndargam xeetu ñaareel wii dañuy ñeme lool di xuus ci ay bànneex wal mutahaawiniina fil faraa'id wal mutasaahiliina fil amaanaat wal mutalliqiina alsinatahum fi a'raadil ghaafiliin ka haali aammatil muslimiina min al-'ussaati wal fusaaqi al-mujaahiriin da bokk ci seen ay melokaan ñoom xeetu ñaareel wii ñoom de dañuy doyadal farata yi boo nee julli ñu ne nga ni woor ñu ne
loo wax ci xeetu farata yi rek ñu doyadal ko bokk na ci seen ay melokaan dañuy yombal kóolute te mbokk yi kóolute lu diis la borom bee ngi wax ci alquran nii bi ma bindee kóolute di amaanaat dama ko dénk asamaan mu gàntu ma dénk ko suuf mu gàntu ma dénk ko doji daal di gàntu nit daal di ñëw rek xuus daal di koy gàddu ci réer ak tooñaange bu bokk ci màndargam nitu ñaareel ñii nag dañuy doyadal kóolute dañ naan diw de am na ci man yaakaar waaye li ma lay wax def na nangam ku la dénk secret rek bu génnee dégg ko ci mbedd mi nga woyofal ko lool bokk na seen ay melo mooy dañuy boyal seen aw làmmiñ li gën a bari ci jamono ci dere ñi nga xam ne toppatoowuñu leen sax mbokk yi damay fekk ndaw loo xam ni fekk na mag mu liggéey ba dem nga xam ne jamononte woo ak moom sax nga ñëw di dal ci kawam di ko xas ak di ko doyadal ba àgg ci di ko saaga loolu dafa bokk ci mandarga yi nga xam ni xeetu ñaareel wu doye di wii dañ koy jëfandikoo te mbokk yi dafa bokk ci sabab suñu borom wàccee balaa te yonent bi ne wax ne sallallahu alayhi wasallam làmmeñ de moo ëpp dansé ci mboolem cër yi yëpp booy jàng fiq dañ lay wax ne boo demee ci al-Jawharu Nafis dañ lay wax ne bàkkaar yu mag yi mi ngi toll ci ñaar fukk lañ koy lim ñaar fukk yi ak juróom benn cër yi ñoo ko séddoo ci seen biir cër bu ne am lu ci gàddu ñeent yi cër yëpp ñoo ko ànd di ko defandoo ànd di ko bàyyee doo fukk yi ak juróom benn yooyu ma la wax làmmeñ rek gàddu na ca juróom-ñett ci bàkkaar yu mag yi te yàlla waxoon ne in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum bu ngeen waxtani ko bàkkaar yu mag yi rek ma far ay ñaaw def ci yéen moo tax yonent bi waxoon na Muaaz ibn Jabal ni ko bari na kuy dugg sawara te la ko fay yóbbu mooy ngóobutu aw làmmeñam kon mbokk yi làmmeñ lu mat di sàmm la masque bi loolu la ci war a déggee waaw ndax dañoo wax ne corona bi wax moo koy joxe déedéet lu tax ne kon ñu ne yeew leen seen gémmiñ yi lu tax waxuñu takk leen seen loxo yi wala takk leen seen tànk yi wala yeew leen seen biir yi bu ne yeewal sa làmmeñ sa gémmiñ mooy làmmeñ bi ci nekk borom bi nee na moo ëpp dansé ci mboolem cër yi yëpp yeew ko ci fen ak jëw ak rambaaj ak ñi nga doon yàq seen der ñëpp yeewal sa làmmeñ ci loolu bu ñu nee setal raxasal say loxo foo duggee raxasul set mbokk yi set mi ngi tàmbalee ci ab xol jullit xol mooy set jëkk muy raxas ay cëram nii rek ba mu set borom bi loolu la xikma yu mel noonu la bëgg jullit di ko am ci yu demee nii bu doon setu oddu sewal ak ay sel ak yii rek moo tax feebar bu dalee mais mbokk yi premier ministre bu Angleterre xanaa doon ñàkk na lu mu jënd sel maire yi nga dégg wala nit ñu am dayo yi nga dégg ci wàllu àddina xanaa doon ñàkk nañ lu ñu jëndee ay saaboo ki sel ba tilim dal leen ba feebar di leen dal kon buñ ne raxasal say loxo wala say cër ngir setalal sa xol njëkk ay mbokk yi ñu bari ci julli ñi léegi da ngay gis juróomi nit ñu bokk genn sàppe di julli xol ku ci nekk ca morom ja buñ ko tëraloon baaka nekk mu rendi ko ci kanam yaa ngi ko yéene safaan yaa ngi xalaat ci moom lu ñaaw yaa ngi gëstu ay ayibam ngir wane loolu mbokk yi buñ ne takkal sa gémmiñ takkal sa làmmiñ lañ ci jublu buñ ne setalal sa xol njëkk laata ngay setal sa cëri àdduna yi lañ ci jublu loolu ab jullit da ci war a may dégg-dégg yu gën a xóot yooyu insha allahu taala ñu mel ni mu tudd nag fa haza nuzulul balaa'i alayhi min baabi takfiri sayyi'aati wa jabri kasri wa xasdi dunub mbokk yi xeetu ñaareel bi mu tudd sariya dafay jàpp ni bu sunu borom wàccee ci ñoom nattu te mooy balaa ñetti yëf lay firi bi ci njëkk mooy bu dee jullit la nag sariya dafay jàpp ni natt bi dafa ñëw ngir xar ay ñaaw def ci moom bu dee yëfar la sariya dafay jàpp ni natt bi dafa ñëw ngir jañ ay damm nit ki mooy xupp nit ki delloo ko ci borom bi tabaraka wa taala mu yëg ni yàlla mi ngi fi di man lam doon man ba léegi misra seen diggante waa banu israil dégg nga la yàlla nekk li ca ñoom bi nga xam ne Firawna mi ngi def ku juddu di góor mu rey atum lëmm ba yàlla yónni ci ñoom yonent boo xam ni jabaru Firawna ko tudde Moussa te Moussa li ci gën a yéeme mooy atum ray ma ca la judd yaayam tiit ngir ragal ñu ray ko mu sànni ko mu teere ci jardin wu Firawna fa ñuy rayee yàlla aar ko ba mu màgg yàlla yabal ko mu jóge Madyana ñëw ci Misra pour woote diine ñooñu rëy ca moom suñu borom yónnee na leen juróomi natt yoo xam ne daana leen ko yónnee bu toogee ba mu yàgg mu yónnee ba ca des fa arsalna alayhim tufaan yàlla day toog ba yàgg léeg-léeg mu yónnee mbënd moo xam ni ci Misra rek la yem te du àgg ci banu Israël bi nga xam ne seen ay dëkkandoo lañ ñu toog ba yàgg mu yebal aljaraad mooy njéeréer yoo xam ne tool yi waa Misra bay ñu lekk ko mu set wicc alxumal ñëw te mooy teen yoo xam ne day mat seen ay yaram fi mu toll ñoom Firawna ak i gàngooram ak dafa di ñëw mbott yoo xam ne lal ñu tëdd ca ba fees dell di dugg ca seen lekk ya
li ci gën a yéeme yàlla day doog ba yàgg léeg-léeg mu yónnee deret ak damm deret joo xam ne rëbb na bu ñu ubbi mu def ndox nga xam ne waa Misra dañuy dugg ci banu Israël seen dëkkandoo ñaan ndox bu ñu tàngee ndox defal leen ci saasa suñu borom soppi ko deret ngir wan gannaaw bu wan gannaaw yàlla ba jàpp seen buur boobu mooy yàlla wane ne maay yàlla te maa ngi fi man la ma doon man ba tey yàlla ne loolu lépp bu ma koy def ayatin mufassalaat fastakbaru wa kaanu qawman mujrimin dama ko doon def muy kiimtaan yu teqalikoo waaye ba mu ñëwee ñoom rëy-rëylu nañ bokk ci nit ñu kàccoor kon jullit ñi war a nit la rek mu dem ba bew suñu borom wàcce na ko ci kawam yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci nekk li muslim maa yusibu muslima min hammin wala hasanin wala wasabin wala nasabin wala aza hatta shawkat yushaka illa kafara allah biha min xataaya muslim moo nekk li hadis bii nee na ab jullit dara du ko dal ci njàqare ab jullit de benn tiitaange du ko dal ab jullit tawat du ko dal mukk ab jullit benn coono du ko dal ab jullit lor du ko dal ba ci dëgg nga xam ne sax jam na ko ci tànkam lu dul ni sunu borom dafay far ci moom aw ñaawteefam kon jullit lu ko dal rek nga xam ne am na lu sunu borom wutal ci moom loolu aw tax jiir xumubati fi dunya wa tanbihi li tawbati wa rujuu ila llahi taala léeg-léeg sunu borom teg nit nattu jubluwaayu nattu ba mooy da koy yee ci tuub ak dellu ci yàlla subhanahu wa taala yàlla ngi wax ci alquran suura ay 27 ni wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kathir lu leen dal ci musiba lu leen dal ci xeeti nattu yi moo xam choléra ngeen koy tuddee wala coronavirus ngeen koy tuddee lu leen dal ci musiba yi yéen a ko fàggu ci seen loxo tey jéggal naa leen lu bari nag du caagee ne li ngeen def lépp laa leen teg déedéet mbokk yi ku xool fi jamono tolloon ci ñaawteef ci mbiru góor jigéen faramason ci mbiru ni ñu xase wàllu yàlla yi ci kaw suuf ci mbiru jullit ñi ni ñu doya dalante ci seen biir xam ne natt bii leen yàlla teg mérito nañ ko waaye sax yàlla woyofal na ko nag bu fekkoon ne nañu defee la leen suñu war a fayee rek kon lam defoon xaw mu luut mooy dëpp suuf ci seen kaw mën na koo def ndax ñoom benn lañ def ci ñun yi ñuy def tey ci kaw suuf rek te ñun ñi ngi def booba di def yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen te tukkalu àdduna kon yàlla woyofal na natt bi ñu bàyyi xel loolu Ibn Abbas nee na radiyallahu anhu yuhajjaru lil mu'minina uqubatuhum bi dunubihim wala yu'akhadhuna biha fil akhirah nee na suñu borom dana gaawalal jullit bi mbugalam ci àdduna lam ca jublu mooy bañ koo jàppal dara keroog alaxira wa hadha sinfu kathirun fi lmuslimina ma bayna muqillin wa mustaqsir wal ghalib fi nuzul al bala'i annahu uqubatun wa takfir wa ammatu nusus tadullu ala hadha al ma'na mbokk yi wi la xeet ma tudd léegi ci seen i manquement yu bari ñoom dañoo gën a bari ci biir nit ñi ñi ngi ci ñi bari alal ak ñi néew alal ñii nag bu bàkkaar wala bu natt wàccee ci ñoom ñaar lay firi bi ci njëkk mooy day doon mbugal bu dee ci ki wedd yàlla la dal mu doon luy far bàkkaar bu dee ci jullit la dal mboolem yaxi sariya yi diggante alquran ak sunna ak njàngale borom xam-xam yi nii la firee ñaari xeeti bàkkaar yi kon mbokk yi ñu xam ni balaa yu mel nii li ko fi indi mooy yàlla bu bari bi nga xam ni ak juumte ak manquement yu bari yi nga xam ne ñu koy def ci kaw suuf kon léegi nan lañ war a def gannaaw ba xamee ne kon lii ñoo ko fàggu ci sunu loxo yàllaa ko wax te yàlla waxam du tuxu solution yi kon mooy hasadi shariatul islamiyatu sama al muslim al mubtala ala intihaji nahji muhayyanin hatta yarfa allahu taala al balaa anhu mbokk yi sharia bu sell bii nga xam ne ci lañ nekk te mooy alquran ak sunna ak li borom xam-xam yi jàngale moom de dafay ñaax di soññi jullit bi nga xam ne suñu borom teg na ko nattu mu jaar ci yoon woo xam ne yoon wu ñu ràññee la waaw du caagi ne nattu da lay dal rek feebar nga dem gis tuuroo ay deret wala ngay jaar ci yoon woo xam ne yoon wu lënt la déedéet xere bu la tegee nattu da lay digal nga jaar ci yoon wu ñu xam ngir séparé wu ak loolu la daal yoon yooyu nag wa yatakawwanu hadha an-nahj min ba'di asbab allati min sha'niha islahu al-alaqati ma'a Allah ta'ala ila janib al-akhdh bil asbab ad-dunyawiyyah ma'a tawakkul ala Allah mbokk yi yoon woowu nga xam ne charia daf ciy soññi jullit bi bu ko nattu dalee ngir mu séparé wu ak loolu ko dal war naa togguloo ci woowale yoon luy rafetal digganteem ak yàlla nit bu ko yàlla tegee nattu la mu war a njëkk a def mooy xool diggam ak boroomam lan la ci war a def ndax li ko yàlla sant ma nga ca war a déet na fexe rafetal relation ak yàlla ba pare doog cee teg sababi àddina yi nga xam ne nag da koy jëfandikoo waaye day ànd ak mbokki du ci yàlla waaye yàlla teg la nag rek nga di jullit nga tëj say jàkka tëj say jumaa daw fa nga waroon dajeeg yàlla fépp nga daw li yaa ngi jël ay sel ay tonnes ay nangam yooyu yëpp baax na waaye la nga war a jiital moom nga desal ginnaaw ñun ñu bari ci jullit yi tey nag bu leen nattu dalee wala lu leen dal ci àdduna ni tubaab bi réagiré wala ñi wedd yàlla ni ñuy réagiré bu leen nattu dalee jullit léegi ñu bari noonu la ñuy réagiré
te jullit dafa am lu moom loo xam ne waru koo réere lam moom mooy dafa am pas-pas bu gëm yàllaa ko sàkk digal ko mu jaamu ko te wéetal ko kon lu ko mën a dal na ko delloo ci borom bi tabaraka wa taala bala ma koy delloo ci leneen dàqontewu nag loolu nag sariya dani na nga jàpp sababi àddina yi ndax mboolem ñun ñi wax fii ñëpp ku ci feebar ci kër docteur yi nga jëm waaye da ngay gëm ni docteur bi faju la ndax docteur bi day faj moom day feebar ay collègue am jéem ci lu nekk mu di faatu barki démb lañ dégg ak président boo xam ne faatu na xanaa kon kooku doon dafa ñàkk docteur yi ko faj kon da ngay faju waaye nga gëm ni yàlla mooy wéral loolu la sariya njëkk a jàngale in kaana nawal ibtilaa yatatallabu dalik bu fekkee xeetu natt bi la dal dafa sàkku nga dem ci kër docteur nag sariya daf lay ñaax ci nga daw gaaw dem kër docteur yajib ala muslimin mubtala muhasabatu nafsi wa muraajaatu tafasil hayati fa in wajadaha maliatan bi dunubi wal maasi mada ala tariqati tawba wa tadakkaru llahi taala fi kaafati ala mbokk yi sariya dafay ñaax jullit bi bu ko natt dalee la mu war a njëkk a def mooy na régler ak dundam xool diggante daaw ak ren sama digg ak nit ñi sama digg ak yàlla ci lan laa nekkoon kenn ku ne ci nit ñi daa war a jàpp ni moom moo def bàkkaar bi tax suñu borom wàcc natt bi ci kaw suuf loolu moo gën daawante ni kenn ku ne jàpp ni nit daa yor jàngoro bu la jubee nga koy daw da nga war a jàpp ni yow yaa def bàkkaar bi tax suñu borom wàcce ko te boo tuubee rafetal sa relation ak yàlla teggi ko kenn ku ne pas boobu la war a am ñaareel ba mooy sariya nee na ko ci lu gën a jige sax nafaral sa dund ci teqale na nga dem ba ni man tey jii ci lan laa yendu est-ce que julli naa tàkkusaan est-ce que julli naa gée est-ce que julli naa nangam est-ce que julli naa nangam ñu bari ci ñun nag daañu fexe ba ko ci am kilifa ci wàllu àddina la mu bëgg lépp dara du ci manqué boo ko waree jox café jox ko café boo ko waree jox xaalis jox ko xaalis boo ko waree doxali ko soxla dara du ci manqué ngir daf ngërëmam waaye la tax yàlla bind la muy nga jaam ko journée bépp mën nga ci bañ a def dara dafa tuddee nelaw ba biddanti kon war nga nafar sa dund ci teqale ci lu gën a jigéen soo ko nafaree waaw fekk ni yow fees na dell ak i bàkkaar ak i mooy nag ñu ni la kon wóyal ci yoonu tuub ci lu gaaw te nga tudd yàlla rawati ci jamono yi nga xam ne wéet nga ak sa ngegenaay xaasatan asna al ixtilaa'i bi nafsi ama in kaana al xalbu muqaddaran bil axaat wa daxaayin fa ala al insani tasfiyatuhu wa tanqiyatuhu wastibdaalu haadihi al mashaahir al karihat bi masaahir al mahabbati wa rahma mbokk yi nit ki nay dellu ci yàlla rawati jamono yi nga xam ne wéet na nit lu ba mu wéetee la muy def dafa am solo ndax suñu borom tabaaraka wa taala xol lay xool melokaani nit ñi ak la ñuy jëf ci kanami mbooloo yi bu fekkee nit ki dafa wéet làmb xolam mu fees dell nag ak i mbañeel yu mu am ci jullit ñi mu làmb xolam fekk mu fees dell ak lënt ak i een yoo xam ne da koo jëmale ci mbokk jullitam la war nit kooku mooy mu setal xolam boobu ak yëg-yëgam yooyu mu soppi ko ci yëg-yëgu cofeel ak yërëmante mbokk yi nit ku bari yaa ngi jàpp ni sa noon la fekk ku la ëmbal cofeel la ba fees dell jullit dama wax ni ba nekk Inde ak ba nekk Arabie Saoudite ba nekk Sénégal ak ba nekk gànnaar ñoo ci yam jullit ñépp ay mbokk lañu loolu nag kuréel yi nga xam ne ci lañ séddalikoo ngir ñañ ca sóob jàpp ne yoon wi moo gën a gaaw ngir àgg ca yàlla waruñuy teqale kii daa jëm ñun ñëpp dañoo maase riir jëm tamit yoon bii kii ni yoonu tegg wee gën a gaaw kii ni tali bi gën a gaaw kii ni jaarale ko fii ni gën a gaaw kii ni nangam mbokk yi loolu mooy yoon wi nit yàlla yi xàll ci mazhab yi ba ci tarixa yi ak ñi nga xam ne dañoo sukkandiku sax ci ay kuréel moo xam tur yi rek moo wute waaye kenn ku bokkul ci kuréel boo xam ne l'islam lay liggéeyal amul benn jullit amul kon kuréel yooyu waruñu teqale loolu dañ ko jàngale moom leer laañ nañ démb nee naa fii waral mbindum Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doo fekk fenn ci benn bayit bu mu bind adressé ko menn mag ci mag ñi ñu xam ca démb ak tey di ŋàññi lam nekk mbaa mu koy doy dal amul waral mbind maam Alaaji Maalik musuma ko dégg musuma jàng fu ko bind keneen ak keneen ak noonu loolu mbokk yi nañ ko xam te ràññee ko te xam ne li ñu bokk mooy lislaam loolu nag jullit bu nekk dafa war làmb ak xolam yéene jullit ñépp jàmm waaye mënoon ni ñii laa bëgg bañ ñii ñii laa bëgg bañ ñii ñii laa bëgg bañ ñii ña nga bañ di jullit ci jaboot Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu bokk na ci li nga xam ne mooy solution yi mooy al-iltizaamu tàmm bi ma amara Allahu taala bi war boobu tàmm amaana anhu ki yàlla teg natt de daa war a daal di góorgóorlu ci mbooleem di ko yàlla digal mu di ko def loolu nag lu jafe la damay wax ni bu ñu duggoon ma ak yow oto fii mu wóor ma ni yow mënoo dawal wala bu ma ko sikk sàkkaa rek du ma ni la dawal ñu dem de parce que du ma tay de sama bakkan waaye li gën a cher ci ñun muy l'islam fii dañuy daje jàkka ja ñu ne diw doxal est-ce que diw moom xam na farata jàpp est-ce que xam na sunna jàpp
est ce que mën na sangu est ce que mën na tiim est ce que mën na nangam te yooyu charte la ci wérub jëf ndax borom ndax dari day wax ni mukallaf mu nekk la war a njëkk ci moom mooy mu làmb mu wiifee pas-pasam ba xam leer na ba noppi bu ko xamee nag mu xam lu ay farataam ak sunnaam fii nag moom doxal rek bu dee ci sunu warugar yi àdduna sa téléphone bi képp doo ko jox koo xam ne boo ci amoon jaaxle doo ko jox koo xam ne wóor na la maîtriser wu déedéet da ngay ragal mu boole ko waaye li gën a seer ci yow ci yàlla bu ñu nee yii rek doxal ku dox baax na ñëpp mën nañu imam déedéet ñëpp mënuñu imam boo xamee farata ak sunna xamee luñ sopp xamee luñ sib xamee lu araam ñu ne mën nga imam benn misaal la ci rek waaye yu bari la yooyu yu demee noonu kon loolu mbokk julli da koy bàyyi xel taxaw li ko yàlla digal waaye mu sori li nga xam ne borom bi tabaraka wa taala tere na ko bokk na ci yooyu mooy mu delloo àqi keneen bu fekkee la ko teg nattu ba mooy dafa lekk àqi nit mu delloo ko mbokk yi bokk na ci lii sabab suñu borom teggi nattu mooy muy jëf-jëf yu baax wa tabarruki lil fuqaraa wal muhtaajina bil ghaali wa nafiis mooy muy dimbali way ñàkk yi ak ñi aajowoo mooy dimbalante te la gën a seer ak te la gën a baax waaye wal ibtiaadi an al ananiyati wa taxalli bi xuluqi isaari hasan mooy mu sori manum lëmu képp jàpp ne yow la nga nekk daal a baax yow daal koo bokkal kuréel ci wàllu diina gis-gis rek la mu nekk dara baaxu ci déedéet nga di leen woowe ay tur yoo xam ne kenn xamu ko bidaa la nangam bidaa bu njëkk mooy mbokk yi tuumal sa mbokk jullit ni bidaa lay def yonent bi mus koo def yonent bi mus ta xool ab jullit ni kii day bidaa kon yow mi ko def yow yaa def bidaa bi njëkk ñaareel bi Aysa nee na ginnaaw yonent bi bidaa bi njëkk ci lislaam mooy lekk ba suur ñun ñëpp dañuy lekk ba suur naan ba mandi mbokk yi yooyu bidaa yu rafet la kenn du ko ŋàññi ñoo ngi yor ay téléphone yor ay yi jëfandikoo yépp àddinaa ko indi yooyu bu ñu am dégg ni suufe jàpp ni yooyu ci bidaa yi ñu ŋàññi ba tax di wax ci la bokk ak yeneen yoo xam ni da ngay nangoo gënal keneen waaye bul jàpp ne yow li nga nekk rek moo baax déedéet mbokk yi sarax dafa bokk ci yi nga xam ni mooy tax suñu borom teggil jaam bi balaa bu ko tegee Ibnul Xayyim nee na radiyallahu anhu inna sadaqata tarfa'u balaa hatta anil kaafir al fajir nee na sarax day teggi balaa ba ci yéefar wala kàccoor boo xam ne def na ko yéefar wala kàccoor sax bu sarxee suñu borom dafay teggi natt bi nga xam ni teg na ko kon mbokk yi yooyu ay mbir la yoo xam ne day bokk ci tax suñu borom teggi nattu baax ci ñaari way juru ak ñaan ak jokk bokk ak tudd yàlla ak def mboolem xeet yu baax yépp day tax suñu borom teggi jullit mu nattu ba noppi nag muy def yi nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala digle na ko yàlla nañu yàlla jubal yàlla nañu yàlla dimbali wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu